bañ gàcce yaakaar yàlla bëgg teraanga yaakaar yàlla kon ñu bàyyi ko xel bu ko defee nag nga xam ne jafe-jafe boo affronté ni nga ko war a affronté ba am ca ndam yàlla ne damay bu boobu jeexee mu indi beneen pourquoi mu ne parce que da ngeen war a dëkk ci éternel examen loolu mooy tarbiya bi himmatin aw bi xaalin mooy li lay yar lii yar sa ruux ba du rëcc ak lii yar sa ittee doomu aadama dafa am ittee yàlla dafay bëgg nga am ittee comme moom daf lay tarbiya bi himmatin aw bi xaalin ci ittee mais affaire yi daa metti man def naa li ma mën nangam yàlla na demal fële tu vaux rien tu ne mérites pas le statut de Khalifatullahi fil ard tu ne mérites pas le statut de Bani Adam dégage parce que nous sommes à son image entre guillemets te yàlla ku am itti la te damay wax ni tey jii lu bari ci li ñu daj ñun ñëpp xoolal nañ ko natt ci Iran Maxatunkara nañ jël Iran 40 ans su ma juumul ñu embargo ko ci 40 ans yooyu ñaata guerre la ci Iran mëne déglu ma bu baax ak xel ku jàngat Iran di nga réussir sa dund wallahi ma la ko wax dama ne Iran on a accusé l'Iran de tout tuumal nañ Iran lu nekk mu ne pat su waxee farata lay wax noppi te farata bariwul benn ñu embargo ko suma juumul 40 ans peut-être moins ou plus mu ne pat ne d'accord daal di cultiver souveraineté mooy mu gëm ne li fi nekk mooy xam-xam li fi nekk ginnaaw loolu yëpp mooy yàlla mu jël imaanam wékk ko ci yàlla indi nag léegi intelligence émotionnelle mooy xam ne xel ne ñii di ko tëkku ak ñii di ko tuumaal tôt ou tard dinañ dal ci kawam mu waaj ko di tontu yu gàtt nag di wax que l'essentiel Iran laa wax déglu leen bu baax li ma leen di wax mooy dund gi de waaye bi noon yi demee ba taxaw jàpp ne ñoo ko man ndax jumlatul i'tiraaj entre parenthèse jàppal ne ki lay tuumaal dafa am sa complexe ki lay tuumaal sans te le dire dafa am sa digganteeg moom dafa am benn complexe d'infériorité bu ci dox bu la ci kenn nax nit ki bu jàppal ne yaa ko gën wala am nga lu mu amul du la tuumaal te ki la tuumaal dafa la iñaanee moo tax kon bu ko tontu Iran ne pat rek waaye ba ñi ko séq ak moom muy Israël ak États-Unis demee ba jàpp ne kii ñoo ko man song ko gis nga bëgg nañ ci génn mu ko mu tontu leen moom lay loolu laa bëgg wax mooy nit ki li nga nekk ci natt nga ko ba xam ne lii yiw la natt nga ko ba xam ne lii teranga la natt nga ba xam ne lii mooy yoon wi bul gestooti lépp tal tafit Cheikh al Qawmi nee na bul gestu dama rek bul gestu bul tontu avancer rek bàyyil wax yëpp ci ginnaaw tuuma yi bàyyi ko ci ginnaaw ndax kii xëy di wax ci yow suba ba ngoon raw nga ko ndax li mu jaamu yàlla ci journée bi yëpp yow lañ koy jox mais kii wax ci yow suba ba ngoon yëgul ne raw nga ko ndax yaa ngi wax ci moom te yow taluloo ko mi ngi wax ci yow safaan te taluloo ko mi ngi lay tuumaal te taluloo ko te gis nga ku dëkkee di wax ci gor safaan bu yàggee yàlla dafay fexe nit ñi jéppi la loolu kese fi nekk yow mi dem nag yow mi am ambition bul gestu bul tontu mais nekk ci deru gor yi suba ba ngoon te nit di wax ci moom maa ngi koy wax sànq professeur ma ne ko sénégalais yu bari ils aiment
s'acharner sur quelqu'un ou sur des situations. Cela prouve à quel degré les gens n'ont pas des occupations saines. ndax ku ne ci farata du tal détail ku ne ci farata du tal détail ku ne ci farata du wax ci kenn parce que mi ngi ci farata te farata bi tënk na ko amul temps di topp kaa amul temps naan xoolal diw tey moom li mu ma def nanga moom ma ngay avancé yooyu wax mais nekk ci deru gor yi suba ba ngoon te nañu moytu wax ci gor yi ndax nit ki xamoo lu ko yàlla defal xamoo lu ko yàlla defal te loolu yëpp nag bu leen ci kenn nax signe de faiblesse la signe de complexe d'infériorité la kon yow muy dem bul gëstu yow muy dem bul tontu continuer rek defal ni waa Iran noppil soo waree wax nga wax farata bu farata gi jeexee nga noppi soo waree def nga def farata bu farata gi jeexee nga noppi te nga xam ne bésu tontu dina ñëw mais jëf mooy tontu tey Iran ñëpp américains yaa ngi bëgg mu jeex mu të Israël bëgg mu jeex mu të ñu ne ko jeex na mu ne leen jeexul yéen a décidé woon tàmbali ko maay décidé kañ lay jeex loolu mooy tontu. Et attention, retenez une chose, tous les grands hommes ont vécu, tous les grands hommes avec grand H, tous les grands hommes et les grandes dames sont passés par des moments extrêmement difficiles. Et ces gens ont tout entendu dans ce monde-là. lépp lu ñaaw lu nekk waxal nañ ko tey ñi nga xam ne fu ñu toll ñi ñaa ngeen tudd ci mbaax jaar ci ay jafe-jafe ñu tuumaal leen xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xoolal ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baay bi bokk ak baayam ndey ak baay muy Abu Lahab nga xam ne altine bu nekk mbugal biñ koy mbugal te faw amu nekk yàlla danaan altine bu nekk nañu wàññi mbugal gi ñu ne yonent bi loolu lu tax mu ne ndax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba altine bi mu juddu Abu Lahab dafa kontaan ba tëb am mbégte boobu mu amoon ci bésu juddoom moo tax yàlla altine bu nekk mu ne nañu wàññi degré wu natt bi ak degré wu mbugal gi ñuy mbugal Abu Lahab waa kon ki bëgg yonent bi lu ko yàllay defal ki gëm yonent bi lu ko yàllay defal ki jàng salaatu ala nabi miraaran lu ko yàllay defal ki jàng salaatu ala nabi sabahan wa masaan laylan wa naharan sirran wa alaniyatan muy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku lu ko yàllay defal te demal Mouhamed Bousayri lu mu wax li tax ma ragal tuuma ak ma ragal di wax ci gor waxu Mouhamed Bousayri boobu jar na ko jar na moytu mu ne est-ce que xam ngeen ne njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day veillé ci ñoom comme gaynde gu jigéen ni muy veillé ci ay doomam moo tax yonent bi bari na ku gàtt fan wala ku dee wala ku feebar bu metti bu dul wér fekk wax ci nit moo la koy teg li may wax mi ngi ci burd Mouhamed Bousayri ne Seydina Mouhamed Rasulullah xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min wa min ajami kawkabu muniir Mouhamed Bousayri ne day veillé moom Seydina Mouhamed day veillé ci ay soppeem veillé ci ay njabootam comme gaynde gu jigéen ni muy veillé ci njabootam wala gaynde gu góor ni muy veillé ci njabootam moo tax di waxal safaan njabootu Seydina Muhammad wala ngeen teg benn njabootu yonent bi di yendu ci moom di wax ci moom safaan attention ala kulli xaal fala budda di ngeen xëy yonent bi dal ci seen kaw te demal ci sootu Baqara yàlla ne ku yonent bu yonent waree dal ci sa kaw yàlla dina ci ànd Jabrail ànd ci Mikail ànd ci ñëw dal ci sa kaw
moo tax feebar yu bari yi bari na feebar yoo xam ni wax a koy def de wax ci goro koy def bari na gàtt fan yoo xam ni wax ci goro koy def bari na accident yoo xam ni wax ci goro koy def bari na sax jafe-jafe yu nit di am ci dundam wax ci goro koy def surtout gor gu la deful dara waaye gis nga diw waaye yow diw nangam yéen ñaar ngeen nekk ci wala yéen ñett wala yéen ñeenti wala topp kaa bi rek ci loo xam ni amul kon nag ñi bëgg avance ñëpp nanu préparé dinañ la tuumaan dinañ la xas dinañ la teg coono di nga am fitna di nga wut doo am mu jafe lool yëgal ne attention man lu yàlla na ma ci man daf la bëgg def ku màgg mu ne ko noppil te nga demee xel intelligence émotionnelle capacité d'adaptation te nga dem sës sa mbagg ci ñi nga xam ne boo demee ñoom ñu encouragé la ñi nga xam ne boo demee ci ñoom ñu wan na yoon bi ne la man jaar naa fi jaarul fi wax naa la Seydina Muhammad Abi Lahab ak baayam ñoo bokk ndey ak baay mu dem kañaan dugg ko ku ñëw Makka war a rencontrer Seydina Muhammad nga toog Seydina Muhammad ba mu convaincre la nga tuub génn wala nga wax ak moom ba jàpp bés pour ñëw tuub ànd ak ñi nga gëm mu kar la ci buntu dëkk bi ne yéen a wayati xanaa xamul leen ne kii moom ak baayam a bokk ndey ak baay ay Abi Lahab ne mook baayam moom ñoo bokk ndey ak baay te man gëwuma ko sama jabar ji gëmu ko muy xam maa la kon yéen ay ndoxaneem nooy koy gëmee kii dof la wax nañ ko Seydina Muhammad waxoon nañ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Lóot xool leen la mu daj ci digganteem ak soxnaam ak i doomam te mbiru góor jigéen yi foofu la commencé te jabaram moo leen daan toppatoo di leen encadrer di leen conseiller di leen jox tout ce dont ils ont besoin jabaru yonent waaw ak doomam waaw dafay àddina dafa yàgg métti xoolal Asan Seydina Hasan nga xam ne Fatimay ndeyam Ali ibn Abi Talib mooy baayam Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam jabaram posone ko ngir alalu àdduna Asan nga xam ne mooy maamu shérif yëpp ndeysaan tabarkalla Cheikhuna Tijaani Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak ñi ni ñoom ak ñi ni mel soxnaam moo posone Seydina Asan ndax dañ ko dig xaalis ju bari buur bi ne ko dinaa la may alal ju bari soo ko reyee ba pare nag ma may la alal ay milliards soo paree ma takk la façon soxna yooyu yàlla façon jabar yooyu yàlla nañ ci yàlla mosoo te yàlla may ñu ay soxna mooy dangay nekk ci àll bi ci dang-dangi suba ak ngoon di am di confronter ay situation pour loo sàmmee sa ngor ak sa diine loo rehausser sa dignité rehausser sa dignité famille rehausser la dignité de ton nom familial nga nekk ci di jànkonteeg lu nekk nga daw heure wàcc jot nga yàkkamte daw ngir boo ñëwee mu defal la ne la masa coono xam nga ne jàmbaar nga wallaay la xam nga ne jàmbaar nga dalal la ne la xam nga ne jàmbaar nga waxal la wax ju neex jox la nga lekk gu neex jox la ndox mu teey dalal la bu baax nga yëkkate la nga am jox ko sooy xëy di dem mu ne la yaa ngi xëy waaye chéri bonne journée loo foo jublu yal na fa yàlla jublu gis nga ñaanu mag ñii ak a baaxoon soxna su koy ñaanal borom këram ak xol bu sell foo jublu yal na fa yàlla jublu yéeme la yaay yi dañ daan wax doom foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu suñu mag ñi ñu baax la noa billaay yàlla xam na ko waaye léegi am na ci ñoo xam ne elle s'en fiche dañu naan yow demal toog doo am dara sa moroom yëpp raw nan la ndeysaan bu ko defee boo ci amee it bul découragé di ñefeel rek incha allah ñefeel rek kon jàmbaar
jàmbaar yàgg na am coono moo tax gis naa bindkat bu mag ne nul n'est prophète chez soi nag bu ko jàppee sa kër rek de mais mooy bari na koo xam ni ñambaaram ñam bokkal duñ ko gis comme ni mu amee ñoo xam ni seen ñambaar seen famille jàppale nañ leen ci fa tabarakallah moo tax Roosevelt am na ñu ne Roosevelt moo wax ji may bëgg wax ak ku ñuy wax wala ku ñuy wax Henry Thomas Buckler Henry Thomas Buckler wala Roosevelt kenn ci ñoom ñaar daal la ñuy askanale wax ji ñu ne les petits esprits se concentrent sur les commémorages et les personnes mooy nit ñu tuuti ñi les gens qui sont faibles intellectuellement foo leen fekk ñi ngi ci waxu kasaw wax ñu dul benn njëriñ wala ñuy wax ci gor mais duñu wax mukk ci farata kooku nit ñu tuuti ñi nga xam ne ils sont pauvres intellectuellement te yàlla nañ ci yàlla musal ci pauvreté intellectuelle mu ne kenn ci ñoom mu ne les esprits moyens discutent des événements yow yëg nga xew mi yaa ngi koy waaj xew mi dégg nga xewu diw loolu rek ay programme événement yi rek la ñuy waxtaane mu ne waaye nag troisième bi mooy farata mu ne les grands esprits échangent sur des idées et des projets waa ku ne ci lii nooy tonto laay laaj ku dëkkee xalaat ak dëkkee jëf joo xam ne danga bëgg mu jur résultat bu positif bu rëy ma lay laaj nan ngay dëkkee tontu borom commémorage mooy koo xam ni waxu kesew lay wax ak yàqu gor bu ko tontu nekkal ci sa farata waaw kon du yomb mukk mbokk yi ndax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dafa ne bàyyil xel ñaar ñii wala bokk ñeenti kàddoom yii Sëriñ Babacar Sy ne saay-saay mooy yàqu gor ndax fu mu toogee na fa te kuy def foo toogee fa nit wala nit ñi wax nga dëgg de les deux premières catégories sont répandues au Sénégal mooy ñi les petits esprits et les esprits moyens xam nga petit esprit ak esprit moyen foo ko fekk rek mooy nit ñi topp sonn ci aada ngeen baal ma nag moo tax Maodo dàqoon aada Serigne Touba dàq aada daan nañ maslaak yenn aada yi mais yu bari d'accorduñ ci woon parce que dafa bari luy gàllankoor nit aada ci la bokk yenn aada yi torkal na kon Sëriñ Babacar Sy mu ne saay-saay mooy yàqal gor ndax fu mu toogee la fa bu ko defee nag maam Maodo mu ne moytul de làmmiñ gaynde la buy fàdde te borom rek lay fàdd moo tax képp kuy wax ci gor tôt ou tard wala nit ñuy wax ci gor tôt ou tard di ngeen payer les pots cassés mu ne ku iñaan nag mooy yàqal gor ndax yiw bu mu gis mu jëm ci gor mu fexe ba du àgg ci moom mooy iññañaati nit ñi dana ko dogale ba du ko jot yow kii li nga koy jox soxlawu ko kii c'est un pauvre type soxlawul li nga koy jox kii lii muy woote fii yëpp nangam ak nangam wax a wax ba teraanga jot te ci jot kooku ku iñaan moo koy def wa min sharri haasidin izaa hasad mu wëlbatiku nag ndeysaan gi dalal xel Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu jàngalekat bu mag boobu professeur bu mag boobu professeur en développement personnel wala yàlla xam na ko
la yàlla xam na ko mu ne nag nattal benn mbir képp ku ñuy tuumaan nga ànd ceeg dal ànd ceeg ngor mu ne yëgal na yow gor nga ndax tuuma alalu gor la te xoola ñett fi nekk li nga def li nga deful ak liñ la tuumaan li nga def te muy safaan jéggalu ko yàlla te noppi li nga def muy yiw sante ko yàlla te wëy ca li nga deful xam nga ne defoo ko bu ci perte sa temps liñ la tuumal munoo wax ndax fa diw àgg du man àgg fa kooku da ngay bàyyi jamono bi moo lay leer la lépp ñett ñëwaat taxaw ci wetam man ni la li la yàlla digal li la yàlla teg li nga teg sa bopp ak li la nit ñi teg Maxa nee na président Daïra Latif nee na citation de Roosevelt gardez vos idéaux élevés gardez les pieds sur terre et persévérez sans relâche mu fekk ji aayat isbiru wa sabiru wa rabitu wa taqullah la'allakum tuflihun kon nag nga xam li la yàlla teg li nga teg sa bopp ak li la nit ñi teg boo xàmmee ñett yi ko jiitu ba noppi mooy li nga def li nga deful ak liñ la tuumaan li nga def bu dee safaan la jéggalu ko yàlla te noppi bu dee yiw la nekk ca te bul teggi sa tànk li nga deful bu mu la tax a yàq sa coow bu mu la yàqloo sa énergie continuer li ngay def liñ la tuumaan nag mënoo ci dara temps bi rek moo la mën a setal muy jamono rek il faut du temps pour se déset ça du set carrément ndax fa diw yegg du man yeggu fa fa diw yegg du man yeggu fa te ñaata gor tey ñooy woyaale ci réew mi tuuma te loolu yëpp li ko indi mooy nit ñi amuñu occupation moo tax l'état central a du travail l'état central a du travail l'état central a du travail ndax bu fexee ba occuper nit ñi rek yu bari mën na wàññeeku ci réew mi mauvaise mœurs yu bari mën na wàññi il faut ñu fexe occuper nit ñi et bien les occuper kooku jox naa ko état central bi muy son excellence Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ak ñi ñu bokkal gouvernement bi ak ñun ñëpp nag nous sommes tous responsables moo tax ñun daayira yi am responsabilité moo tax daayira yi am responsabilité ndax daayira yi am nañ responsabilité daayira yi am nañ responsabilité mu teg ci ne nattu alalu ku gëm la waaw nattu alalu ku gëm la yéefeer moomu ko yéefeer moomu ko kon nag fa tabarakallahu tey dañuy yemandi fii ba alxames bii di ñëw incha allah ñu àggali ko waaw dañuy yemandi fii ba alxames bii di ñëw ñu àggale waxtaan bi ci wàllu muñ ci wàllu développement personnel ci wàllu intelligence émotionnelle ci wàllu capacité d'adaptation li may jeexalee mooy dafa am mbokk mu ma laaj ne ma dafa ne ci ay jafe-jafe luñ ko mën dimbalee ma ne ko na fexe di liggéey laa ilaha illa anta subhana inni kuntu min az-zalimin ginnaaw fatihatul kitab astaghfirullah 70 fois mu jàng ñetti salatu ala nabi mu jàng laa ilaha illa anta subhana inni kuntu min az-zalimin mu jàng ko 270 fois mu def ko 270 fois su paree tëj ko salatu ala nabi bu guddee it mu def ko incha allah ku ci sax yàlla dina la teggil say jafe-jafe te ngeen boole ci di saraxe te yéene nit ñi yiw ndax bari na koo xam ne jafe-jafe yi nga am kenn tegu la ko sa xol moo la koy teg
ndax inna allaha la yudiu ajra al muhsinin inna allaha la yahdi kaydal xaa'inin kon nag nit ki yéene nit ñi yiw soo bëggee am yiw kon ñu ngi leen di dig daje alxames bii di ñëw incha allah 21h ba 22h ci seen chaîne Latif TV Dahiratoul Latif Latif TV média TikTok yal na yàlla defal leen sutura defal ñu ko yal na yàlla faj aajo yi yal na yàlla defal tawfiq bu la ñu fàtte ci ñaan wa ma zalika ala bi aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah te bu leen fàtte partagé de dégg ngeen asalaamaaleykum wa rahmatullah